gaa maa leen di ziar bu baax a baax Maître El Hadji Diouf la ñuy dem déglu ji ak Karim Gueye Maître moom forom sax su ma gisee damay reetaan gars yi nañ leen dem déglu ci vidéo bi après ñëwaat léegi-léegi bu leen fàtte di abonné di like vidéo bi gars ñu dem xanaa ñu ne alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëfati yàlla kenn amul fayam yow allahu akbar Dieu est grand tey jii ku seetaantee procès bi da daan lu tax procès am lii yëpp pour lii témoin gendarme bu ñëwee ne gisuñ benn outrage kenn waxu ci dara lu ñaaw du Bougane du ñim àndal ba tax procureur xaw a mer ndax moom moo yokkoon délit boobu bu njëkk dañ naan refus d'obtempérer et rébellion ci loolu lañ ko laaj mu tontu mu leer nañ xamul lu muy def bi ñëwee Tamba lu bokk ci PV bi procureur jàmbaas yokku ci outrage à agent ban agent ba léegi waxuñu kat la xanaa agent extraterrestre la bu ñu outragé c'est ridicule boobu tribunal nee na relaxé na ci totalement Bougane Gueye Dany ndax gendarmerie ci boppam ñoo ko satal ba mu set wicc rébellion bi nee na moom am na dara leeru ko ci rébellion te kenn neewul Bougane dafa xeex ak gendarmerie ni du ma taxaw nangam donc relaxé na ko au bénéfice du doute moom donc li procureur wax juge bi nee na doyu ko li ma wax yow procureur li nga toppee Bougane ci rébellion doyuma aw ma ci lu leer donc dafa lëndëm sama bopp relaxé naa ko au bénéfice du doute kon ñaar yooyu ci ñett yi mooy bàyyi nañ ko ñetteel bi bu ne ci refus d'obtempérer mooy taxawal nga bañ tëj naa ko ci 1 mois avec sursis 1 mois avec sursis ak 1 mois avec sursis ak 100 000 francs d'amende loolu bi nga ñun d'accord uñ ci mën nañ koo nangoo gum ndax day tax Bougane génn mën a fekk ay ñoñam fekk njabootam gi. nag nga taxawee di woote ne leadership di woote ay vertu di campagne bi ngay soo campagne 2019 foo taxaw julli fu la tuuti fekk la julli ci tali fu la julli fa di woote mbaax di jàngay alxuraan ci kanamu nit ñi ñu gis da ngay taxaw 17 heures di wax julli romb la fa nga ne yonent bi mooy sa référence timis nga taxaw di wax ba gee akapes daa ko njëkk kaas boobu jotaguñ ñoom ci pouvoir bi jàkka ji akapes fi ñu tegoon seen meeting bi ak jàkka ji ñoo dend tàkkusaan ma dem julli ji bàyyi leen ñuy wax di tekkee musique timis bi premier sape laa nekk imam bi li muy tari dégguma ko ndax seen musique bi nga ne yow yonent bi mooy sa référence nga teg gouvernement lu mu wax en dehors ministère bu chargé des affaires religieuses du christianisme du bois sacré yi du islam c'est-à-dire il faut ñu seet mën a lire entre les lignes ñu xam ne man loolu laa wax man Pape Moussa loolu mooy seen problème en fait man seen problème loolu la mais nekkul ay problème mu ne fi naan damay jéem a am kenn ku may sikkal wala kenn ku may contre wala déedéet dafa am loo xam ne ay ngëm-ngëm lu ñu yàgg gëm ni moo ciy génne Sénégal gëm ni monde intellectuel bii ñuy ñoddi ni ñii mooy ñi tubaab bi xalaat loo ne leen nii ngeen koy xalaatee te ñooñu à chaque fois dañuy bàyyi yonente bi dem ci leneen loo xamante ni après ci zéro la ñuy mujj portement rek la ñuy dellu Pape Moussa man foofu rek laay woote de amu ci benn problème si xola ci tey bu Ousmane Sonko nekkoon ci li ñu gëm man kenn du ma gën a yoo xam na ma gis nga tey suñu homme politique yi dañu jàpp ne mën nañu manipuler askanu Sénégal or que askanu Sénégal daf leen dépassé ci lu bëri foofu gis nga Omar dañu fàtte ne askan wi ñu am bokkul ak askan wu njëkk ba on a un peuple informé une jeunesse consciente boo xamante ne dara du leen raw ñun dañuy toog fii traité loo xamante ne def ci erreur mais ci en direct ci YouTube bi ni internautes yi rectifié la kon nekkatuñu askan woo xam da ngay toog di wax rek ñu lay déglu di la topp déedéet nous avons un peuple très informé buy xool loi yi buy xool droit yi buy xool tey ji article lan lay wax buy xool lii buñ ko jàppee daan bi nan la buy xool nos zones politiques rawale leen lu bëri bu ñu gisee loolu tey ñu gis que une personne comme Bougane qui a le droit de faire la politique qui a le droit de s'opposer absolument gis nañ fi aussi Amadou Ba mu génn booy sonkorisé ko fi gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ñu génn mais daf lay wan rek tout le temps que tey ji suñu homme politique yi dafa am benn comportement bu ñu war a yor mooy comportement citoyen d'abord Barthélémy Dias
encore une fois daf ko war mook Assane Diouf ñu dem soutenir Bougane ak waa Sàmm Sa Kàddu muy Anta Babacar Ngom muy Pape Djibril Fall muy Thierno Bocoum mais lii yëpp mënoon na ñàkk bu fekkoon ne ñoom bii Bougane di bëgg def lii taxaw nañ ne ko Bougane arrête lii ngay def nii délit la lii ngay def nii c'est gravissime parce que loolu mooy ànd. absolument tey ji Omar am na loo xamante ne su ma ko waxoon ci plateau bi mais di nga ne ma Mass arrête tu vas m'arrêter amul ay grand amul ay nangam da nga may arrêté na ma non Mass lii mënoo ko wax ci plateau bi parce que c'est de ta responsabilité parce que loolu ngay def mooy da nga may aar mais ñoom ils ont enfoncé Bougane. parce que la fekk moom kese ñu arrêté ko ñoom Thierno Bocoum fan lañ nekkoon Babacar Ngom arrêté wuñ leen loolu tamit. mais fan ci posé fan lañ bi ñuy arrêté Bougane fan lañ nekkoon. ils n'osent pas défier la gendarmerie. xam nañ risques yi ci nekk. parce que maa gis booy di ko TikTok nag naan Bougane sera naan Bougane sera ne dit à mon supérieur que Bougane sera à Kolda et finalement il est à Tamba mais xam nga loolu aussi dafay jàngal ñu bëri. ñu xam ne état du caaxaan. bu leen fàtte di abonné nag fekkee seetaan nga vidéo bi abonné nga like nga seetaan vidéo ba mu jeex déglu ngeen Maître El Hadji Diouf li nga xam ne loolu la wax man moom Maître El Hadji Diouf moom daf may faj quoi moo xam mu wax fulla moo xam mu wax ay waxi dof mais lu mu mënti wax man daf may faj photoom sax bu ma gisee damay reetaan Maître El Hadji Diouf beneen affaire si man quoi mais nag dañuy wax tey ci Karim Xurum Xax Maître El Hadji Diouf ak Mass li nga xam ne Mass wax na ko Bougane Gueye Dany ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition boobu noonu man xaw ma sax seen coalition am nu mu tudd Maître El Hadji Diouf man mosuma gis mu défendre koo xam ne dañ ko tooñ moom tooñkat yi rek lay défendre tooñkat yi ak sàcc yi ak fenkat yi lay défendre moom nitu caaxaan yi rek lay défendre mosuma gis mu défendre koo xam ne askanu Sénégal yëpp dañoo jàpp ne kii dañ ko tooñ moom tooñkat yi rek lay toppul dëgg quoi moom ci fen yi la far waaw ci fen yi la far quoi nee na nag muy sant yàlla bu baax a baax Bougane Gueye Dany bàyyi nañ ko Bougane Gueye Dany bàyyi nañ ko man may gisee dama ko yërëm quoi Bougane Gueye Dany départu gaynde arrivé muus la def bu muy dem Bakel naan Bougane sera à Bakel boo gisee da ngay xam ni kii moom moo ci forme carrément mais bi mu génnee bay wax da nga ko yërëm quoi xam ni kii dañ na lu métti xamul loolu noonu yaakaar naa ne nag dana nekk nit yaakaar naa ne dana normal gis ngeen Barthélémy Dias ku ko xamul rek mooy bokk ak moom benn affaire dafa bëggoon tayle Sonko rëccu ko dégg naa kilifa di ko wax ñoom politique bu salte boobu lañ xam quoi politique bu salte boobu lañ xam politicien baaxul politicien booy ànd ak moom rek xamoo yenn politique dañ lay sacrifier loolu nag moo dal Bougane gars yi dañ ko dugal ba mu dugg ñu génn naan dañuy kii mooy demu rëy la jàll la comme ni ma ko waxee woon ci ma vidéo démb bi loolu moo dal Bougane gars yi dañ ko sacrifier pousse bu def loo ko loo xam ne bu doon ñoom duñ ko def Barthélémy Dias rëy làmmiñ rek la fi nekkee dafa mos ngeen gis Barthélémy Dias def loo xam ne lii nit ku am fit moo koy def moom tapet la bu pare dafa bëgg di boox ñi muy àndal pour dugal leen bu pare moom nekk ci biti di wax rek nag Sonko daf ko rëcc rek Sonko daf ko ëpp xel ngeen ko muus mais moom dafa bëggoon dugal Sonko day toog ak Sonko di wax rek bu demee toog ak Macky di ko nettali Sonko dem ba xam loolu nag ne xaaral ma écarté wu ci kii ndax xam na ko bu baax a baax nu mu ko dugalee rek la doon wut moo tax Sonko teel ko bàyyi teel a xam boppam xam ne bu ko bàyyiwul woon dana metti si moom torop moo tax gis xam nga tayle na Bougane boo ñam ñi ne ci coalition pare leen yéen balaa Barthélémy Dias di pare yéen wallaahi mooy loolu yéen ak ñoom la topp leen Barthélémy Dias rek mu leen di jéey moom fitam yëpp ci làmmiñ bi la yem boo waxee mu naan fii ragal nekk fi booy taamu laa dugg na fii génn fii mosul def loo xam ne nit ko am fit loolu lay def noonu la fa demee dañuy wax ci Karim Gueye moom mën naa koo classé ci genre Maître El Hadji Diouf yi léegi ak Assane Diouf Karim Gueye changement bu gaaw bii nii moo ma jaaxal man Karim Gueye lan moo tax mu changé changement bu gaaw bii nii non boo waxee mu ne faruma fii faruma fee Karim fi nga nekkoon di xeex Macky Sall di jàppale Sonko lu nekk waxal nga ko Sonko lu baax lu nekk nag xeexale nga ko fu nekk kaasal nga ko fu nekk nee nga dañ ko doon jaay doole fu ne
mais xeex nañ xeex bu xeex bi ba gañe xeex bi yow léegi nga wëlbatiku quoi nga ne yow ñi nga àndoon di xeexal ñooñu ngay wëlbatiku di xeex léegi yaa ngi rasewu ci Barthélémy Dias ak li nga ko fi waxal yépp Barthélémy Dias lañ ko fi den jiiñ rey nit moom lañ ko fi doon jiiñ ba condamné ko si léegi nga ne daal Barthélémy Dias mooy nitu dëgg bi quoi moom ngay àndal non Karim def ma jaaxal Karim li mu bëgg laa xamul quoi Karim Gueye lan la bëgg mais sama gaay ku comprendre Karim rek par wax ma quoi wax ma Karim non nee nga Ousmane Sonko na muy meeting ne day nekk ci meeting bi musique bi affaire bi xumb nee nga heure julli sax duñ ko bàyyi dem julli ji quoi nee nga loolu taxul woon ngeen topp Ousmane Sonko li mu wane woon avant ak li mu wane léegi nii bokkul Ousmane Sonko dafa war a dagg meeting bu quoi dem julli ji gars yi ñoom ñëpp dem julli ji ba pare ñëwaat continuer seen meeting nee nga 2019 noonu la woon Ousmane Sonko fukk waxtu julli fekk day julli Karim moo bëri lu muy kaas bëri Karim kenn mënu laa topp yow Karim kenn mënul topp sa bëgg-bëgg ñi nga àndaloon sax ñoom Ousmane Sarr ñi nga àndaloon ci nitu dëgg dem nañ ba comprendre tuñ la xamuñu sax yow lan nga bëgg ak lan nga bañ ndax Ousmane Sarr nee na dangeen a ànd quoi nga koy gëmloonu Ousmane Sonko mooy waa ji baal ñëpp topp Ousmane Sonko mooy nitu dëgg bi ñu dem ba Ousmane Sonko folu nga war a bëtiku dem ci moom ne ko kii baaxul day baaxul ëllëg bàyyi ko non moom mënul comprendre loolu fekkee nit la mënul comprendre loolu quoi loolu nan lay duggee ci noppam démb yow nga taxaw tagg nit ki nga ne ma toppal ma nit kii nii mooy ku baax ki te ñëw nga ne ma bàyyil ma kii nii baaxul man yow mii di wax Karim yow laay ragal yow laay jàppee nit ku bon ki yow mënoo tagg nit tey suba nga xarab ko ginnaaw suba nga taggaat ko non loolu mënul nekk yow mii di def loolu noonu laay bàyyi yow laay jàpp ne yow yaa baaxul yaa bon noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf